Tia doore ko njiitu réew mi sa Touba yëral le témoin yootul l'info teg ca laas président Macky Sall mu nga cay tàggatoo de nee na al muntaxaa su neexee suñu borom de màggalu déwén dama ne beneen njiitu réew moo fiy dikk ndax man nag na ma ko waxe woon Mbàkke laa koy defee noonee laa ko fas yéene jëfee xel ñaar mënees naa ñàkk maa ne woon soo leen ma joxatee nguur gi ñaare bi yoon mooy doon sama mujjeelu mandat loolee laa dëggal laa la wax ñëw di la ko seedeel Le Quotidien yéene kaay ni Macky Sall def na kon ak cantab tàggatoom de nee na xalif bi na xel yi dal Mbàkke balaay sa lii ma desi si bopp nguur gi de askanug Sénégal dama ne ku tëdd bu la neexee nelawal ba yandoor ndax dinaa def sama kéem kattan ba réew mi laa la wax nekk si jàmm le mandat yéene kaay ni dama ne président Macky Sall mu ngay daan xaafu nag mu ngay daan xaafu ñii nga xam ne ñoo bëgg a yëngal réew mi ne dañ koy taal l'observateur ni yaram daw na démb laa la wax sa Touba njiitu réew mi doon sa tàggatoo xalif ba Walf Quotidien ni moo yey nag ndax bii mooy dernière màggalam en tant que chef d'état réew mi Quotidien di ko ci dëggal nee na dernière visite pré màggal sous le manteau de chef d'état président Macky Sall ci Direct News nee na fukki at ak ñaar laa la wax 12 ans ma def ko ci bopp nguur gi Mbàkke balaay sa dara ñaawul gis naa laa la wax li nga def yëpp Mbàkke ngir man ma la koy sant di la ko gërëme waaye nag maa ngi sàkku si yow ñaan ngir lu saxal jàmm ci réewum Sénégal président Macky Sall si Quotidien nee na jàmmi réew mi kat ñaan na suñu kilifa diine yi kat am na ca solo laa la wax kon nag bu leen tàyyi mu ngi def ay ñaan ngir lu saxal jàmm ci réewum Sénégal Le Point yéene kaay ne borom mbégte mi bég na laa la wax ci président Macky Sall Al Muntaxa nee na ko am nga suñu ngërëm Sall am nga suñu ñaan doxalal de dama ne doxalal laa la wax li sa kanam mooy dàq foofu li sa ginnaaw bu ragal dara vox boobu le nii gaa ñi waxuñu lépp de waxuñu lépp laa la wax gannaaw gërëm gaax cant ga dama ne am na lu ko jiitu gaa ñi waxtaan nañ ci suuf laa la wax wér-gu-yaram pros président Macky Sall xamal ne ko kon waaye Yewwi Askan Wi de seen délégation boobee yombal nañu leen laa la wax ngir ñu mën a gis Ousmane Sonko lépp lu ñu wax lu dul lii dara amu sax ay manipulation rek la toog nañu jooy nañu def nañ seen cinéma waaye yombal nañu leen ngir ñu dem gis Ousmane Sonko jox nañ ko yóbbal bi am déet loolee nag mënuma caa wax ndax ñoom yi neen la ñoom daal la concerné Mbàkke balaay sa Al Muntaxa ni ko kon wàccoo ngaax ñoom sàllangaari wàccoo ngaax ñoom dama ne def nga li la war mani def na fi jullit si seen ak sàkkuteef ñoom bi ñu ñëwee jox naa leen yóbbal xam ne nii Ousmane Sonko la ñu ko waroon a jox ngir mu génn ci xéefal gi mu nekk li si des nag moom mooy seet li ko doy mu def ko ndax nag magum jëmb kenn du wañ loxoom vox bu ni kon lii yëpp jot nañu ko fa waxtaane laa la wax waxtaane nañu ko fa sa suuf soog a siwal tàggatoo ga ca kaw tàggatoo googee de Le Point Actu nee na li ma si yéem leen rek la gisuma Amadou Ba ca délégation ba ku gisoon Amadou Ba ca délégation ba dama ko wax bokkuloon sa délégation ba de Macky Sall fait le voyage sans le premier ministre Amadou Ba Direct News ne kon tegal foofee ca baaraam mbaadu kon mooy tànneefu président Macky Sall ngir mu doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar critique yéen kaay naka yow tegal foofee sa baaraam te jàpp ni kon président Macky Sall tàggatoo na il sort par la grande porte de Touba génn bu rafet Bougane Gueye Dany moom it dugg bu rafet doon sa ziar si xalif ba tribune yéen kaay ni le président Macky Sall fait ses adieux Bougane Gueye Dany sollicite son plébiscite pour 2024 njiital gëm sa bopp ni li ma def nii kay du lu bees màggal gi rek boolew ñu de déedéet Mbàkke balaay sa yàgg naa fee ñëw ñu waxtaani tolluwaay réew mi xanaa kay li ma siy dolli moo di sàkku ak ñaan ci yow ngir déwén bu ma fiy dikk nag waaw déwén bu ma fiy dikk ma dikkee fi kon kàddu réew mi Mbàkke balaay sa lii rek laay ñaan le mandat ni kon Bougane Gueye Dany mu ngay tibb tànk président Macky Sall waajaa ngay tàggatoo Bougane di nuyoo nee na xalif bi def si ñaan de def si ñaan Mbàkke sama candidature bii ngir ma am si ndam l'évidence yéene kaay na xel dal na xel li dal xalif ba ñaanal na ko nag Bougane reçoit les bénédictions de Serigne Mountakha Mbàkke yootul le républicain teg sa kon l'indépendant Bougane Gueye Dany mu nga say am xel mu dal de mu nga say am yaakaar ngir jiite réew mi ëllëg xalif bi nee na ko doxalal ja Gueye Dany doxalal am nga sama ngërëm am nga sama ñaan kon doxalal dama ne bul bàyyi benn yoon kanu bàyyi kay may ko liberté provisoire l'indépendant yéene kaay nee na moo di Cheikh Bara Ndiaye tribune yéene kaay ni bàyyi nañu ko de may ko bàyyi nëgal sindiko suñu kilifa diine yi boo leen bëggee dégg dëgg de dox nañu sax ñi bëgg a dox tànk jàmm ñanti njekk ngir nag ñu bàyyi détenu politique yi ñooñee moo di société civile bi l'évidence yéene kaay ni la société civile plaide pour des grâces exceptionnelles yootu le regard ñu nga seen ñaan njekk président Macky Sall nee nañ ko profité ci màggal gi jéggal sa Ousmane Sonko ak liste bi nga xam ne moom la ñu lay jox li sub téeméer ci ñoo xam ne nii ay détenu politique lañu seen kàddu moo leen tooñ ngir ñu mën leen a may liberté provisoire grand place ni grâce exceptionnelle ak liberté provisoire la ñuy ñaanal laa la wax détenu yi nga xam ne seen làmmiñ rek moo leen dugal wax juréy moo leen tëjlu mu Ndiaye Cissé Babacar Gaye ak seeni ñooñ nee nañu dañ ko dox de dañ ko dox jox ko ministre de la justice jox ko liste ba ngir ñaan njekk rek nag waa Pastef ne bëgguñu déedéet bëgguñu laa la wax bu ñu kenn ñaanal njekk yootul source a société civile ba nee nañu wax nañu ak Guy Marius Sagna Fatima Mbeng ngir ñu jàppale ñu ci liste téeméeri détenu yooyu nga xam ne dañuy ñaan njekk rek ngir ñu bàyyi leen waaye laaj ñeen lu ñuy tontu nee nañ bëgguñu ñoo bañ bay ut ku leen bañ le ñaanuñu laa la wax te yónnee ñu ku leen ñaanal njekk
Juan Branco ci libération yéene kaay nee na Sonko du ko yalwaan ak libération de déedéet Sonko du yalwaan laa la wax ma jàllul benn yoon samay waxi démb yi ngeen yàq laay defaraat tey jii dama ne Sonko du kuy négocier ngir ñu mën koo bàyyi ñu xamee ko noonu nag jamono joojee nag boo leen bëggee dégg-dëgg Hannibal Djim moom génn na ci xiifal ga kon mu ngokk di tey si ka jàngeen jëf